Aliou Cissé mom xamul data yayam Sadio Mané mom non data baxul leuf day yak nit Sadio ba nga katagul won ni nga ayé ba nga commencé kat nga yak. Voilà sama gay kon gis ngeen dañu éliminer Sénégal ci CAN Coupe d'Afrique 2024 wa gis ngeen réaction Adamo lu mu genn di saga Sadio Mané ak Jabaram et mu tellu ci nonu mu saga entraîneur bi waaw kon xam na nek lolu rafetul wax deug yalla ndax buñu fateliku dembu ñu jëlun Coupe d'Afrique bi passé wa tay nek yalla mo ndogal fi le Sénégal yem équipe nationale bi fi la wara yem kon nek Adamo li warul jar deno wara encourager suñu joueur yi pour benen prochain Coupe d'Afrique buy ñëwaat mais jarul ñuy humilier da xamne jarul ñuy fatelu daw da ñepp contane ci Sadio Mané lu mu defon daw ak Aliou Cissé ndax Sénégal musulon jël Coupe d'Afrique mais jël nañ ko daw mais nek li rafetul Adamo wax deug yalla.